go, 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 shorty. It's your birthday. We gon' party like it's your birthday. Go shawty, it's your birthday. Go mooy acca mooy demal Saudi benn jigéen la souvent benn jigéen bu rafet sax. It's your birthday mooy c'est sa anniversaire quoi, sa anniversaire la. Go shawty, it's your birthday. We gon' party like it's your birthday. Going fii ni ko dagg def ko gën pour apprécier ko. Party mooy fête def fête. moo tax fii mu ne we gon' party like it's your birthday mooy te dañuy def fête mel na sa anniversaire la. We gon' sip Bacardi like it's your birthday, and you know we don't give a fuck, it's not your birthday. We gon' sip Bacardi like it's your birthday. fii ba tey going to dañ ko dagg moo nekkan ni sip mag mooy naan comme naan café wala boisson alors mooy sip mooy siroté. Bacardi benn genre sangara la ba ñuy naan. We gon' sip Bacardi like it's your birthday te dañuy naan Bacardi mu mel ne comme si sa anniversaire la. And you know we don't give a fuck if that's your birthday te xam nga sax suñu yoon nekk si bu dee sa anniversaire la wala noonu la ko waxee quoi. You know we don't give a fuck mooy we don't care ñoo yam ñoo bokk li tekki mooy suñu yoon nekk si faale wuñ ne bu dee sa anniversaire la wala. Find me in the club, bottle full of bub. Look, mommy, I got the X. I'm into taking drugs. I'm into having sex. I ain't into making love. So come give me a hug. You're into getting rough. You can find me in the club, bottle full of bub. Fii mi wax you can find me in the club mooy mën nga ma fekk. Can mooy mën, find mooy fekk quoi. You can find me mooy mën you can find me in the club. Club mooy boîte yi ñuy tëggi ay musique genre yooyu. donc mën nga fekk ci biir boîte bi. bottle full of bub. bottle mooy ay bouteille. full mooy fees del. bub mooy fruit comme loolu di far comme boo jëndoon benn boisson ubbi ko ni muy def noonu naan affaire yooyu di génn di fruit loolu mooy bub mooy fruit yooyu. bottle full of bub. lug maami lug mooy xool maami ay got x. got mooy ama. got x benn genre drogue la boo xam ne dañ koy jël ci feet yi ak ci boîte yi. benn genre drogue bu mel na tàngal la yoo xam ne dañ koy mel na kuy màcc nii comme genre yi nii. look mommy I got a X if you into buñ la ko xam mooy bëgg. you into taking drugs. mooy bëgg. if you into taking drugs bu fekk da nga bëgg jël drugs parce que X bi drogue la. X bi ñu wax léegi mooy ecstasy mais X lañ koy wax fii. I got a X if you into taking drugs boo bëggee jël drogue. I mean having sex mooy man dama bëgg def sexe maanaam kii ak jigéen ka am into ba tey moo ñëwaat fii dama bëgg def sexe. and into making love mooy bëgg mu def amour. ñaari nag ñoo bokk have sex ak having sex ak making love mais différence bi mooy having sex mën nga am rapport sexuel ak comme ku mën di doon bu dee si ñoom laa wax tubaab bi quoi. mën nga gis jigéen nii ngeen gisante tey ngeen amante rapport sexuel mais bu dee making love boobu sa copine maanaam sa gel nga koy defanteel wala koo xam ne ñaar da ngeen a nekk ay jëkkër jabar quoi. foofu noonu contexte yi foofu lay wutee. fee ki nga koy defanteel mën nga ko bañ a xam mën nga ko kii nii ngeen gisante tey mais fii ki nga koy defanteel ngeen xamante quoi. loolu mooy différence bi. I mean having sex and making love. so come give me a hug. come mooy ñëwal. so mooy kona. so come ñëwal. give mooy jox. give me man mi. a hug mooy accolade accolade comme genre yi. if you into ba tey ñëwaat na boo bëggee. if you into green rub boo bëggee ma kii la quoi risque comme boo doon accolade nit ñaar mu téye la ba ñaari loxo yi si ginnaaw daje sa ndigile loolu mooy green rub. When I pull up out front, you see the Benz on dub. When I roll 20 deep, it's 29s in the club. Niggas heard I fuck with Dre, now they wanna show me love. When you sell like Eminem and the hoes, they wanna fuck. When I pull up out front, you see the Benz on dubs. When mooy quand I pull up mooy ñëw gaare mu ñëwee gaare out ci biti
front mooy ci kanam quoi ci entrée bi bu ma ñëwee gaare si entrée bi you see the Benz on dubs. Benz benn genre kii la marque auto Mercedes Benz. Dubs mooy sant yi Mercedes dafa naay sant yooyu boo gisee bi oto bi daw day rafet ni mel noonu moo tax mu ne ici di nga gis the Benz on dub ni muy roulé quoi buy taxaw oto bi di daw. When I roll 20 deep bu may dugg ci club bi damay ànd ak ay nit quoi ay nit yoo xam ñoo lay kii mooy day ànd ak ay nit yoo xam ñoo koy genre xarit yoo xam ne ñoo koy protéger ba na dara naroon xew ay roll 20 deep loolu lay tekk roll 20 deep benn expression slang la boo xam ne loolu lay tekk quoi ngay dox ànd ak ñoo xam ne dañ lay couvrir ak lépp lu mën a xew ñoom noonu dañ lay protéger moo tax fii sax dane it's 20 knife in the club xam nga knife mooy paaka fi mel ne ñoo koy aar quoi it's 20 knife in the club. Niggas mooy nigga yi rappeurs yi heard dégg nañ ay fuck with Dre. Fuck with mën na tekki dafa kenn business man liggéey kenn wala am ak jàmm kenn quoi ay fuck with Dre nigga heard fuck with Dre dégg nañ ne maa ngi liggéey ak Dre wala am naa jàmm ak Dre. Now they wanna show me love léegi dañ ma bëgg woon mbëggeel quoi woon ne dañ ma fonk genre yooyu wala affection. Now they wanna show mooy wone show me love. 50 Cent avant mi siiw daf daan son yi mu naan def daan classe rappeurs yu mag yi léegi rappeurs yu mag yi di ko bañ am problème am ñu yónnee pour ñu ray ko pour lañ ko tiré 9 balles léegi bi mu wéree nag dem hôpital ba wér commencé duggaat si rab bi label yi ñu daan dem gars dañ ko daan bañ kenn du ko jël léegi dafa dem Eminem rek moo ko mujjee jël. Léegi ba mu commencé siiw na di génnaat ay son dafa mel ne baar bi pour ñooñu la parce que fii def na ni nga xëy de fekk Dre naa nay wane show me love ñoo dégg rek may traité ak Dre. na ku may bëggaat quoi naa lay wane show me love léegi ñu may commencé bëgg. when you sell like Eminem sax moo nekk ne Eminem booy jaay di def ay album di ko jaay am xaalis waaw siiw affaire yi ñu koy teg fu nekk. in the house nay wanna fuck maanaam jigéen ñi dañ lay topp bëgg nekk yow même bëgg sax joxe seen bopp. Ain't nothing changed, hold down, G's up. I see exhibit in the cut, they nigga roll that weed up. Watch how I move, you mistake before I play up here. Been hit with a few shells, but I don't walk with a limp. I'm alright. moom mi mooy xarit yi. ain't nothing change. Nothing mooy dara, change mooy changer. Hoes mooy jigéen ñi down ci suuf gis xarit yi ëpp ci kaw li mu bëgg wax fii rek mooy ni ma meloon laa mel quoi sama xarit ba tey ñoom lay àndal xarit yi laay teg ci kaw jigéen ñi nekk ci suuf maanaam avant mes amis avant tout la ñuy wax ci français mes amis avant tout mooy sama xarit laay teg ci kaw jigéen ñi suuf du ma jëndee ay jigéen sama xarit quoi moom la wax fii N19 ni mu ko waxee comme ni ñu ko waxee woon dafa nekk la quoi ñoom dañuy utiliser expression yi pour mu gën a gaaw wax ci gën a gaaw. moo tax fii mu ne but homie N9 change N9 change who's down G's up mooy xarit yi ci kaw gele ci suuf. I see mooy maa ngi gis exhibit benn ci gars yi maa ngi gis exhibit in the cut moom ma nga beru toog fële daan nigga waajooju mooy gaañ boobu rule that weed up rule mooy mi ngi roll up mooy mi ngi laxas dat weed up benn marijuana quoi benn genre drogue ne bu ñuy tox ni xam nga li ñuy tox la quoi weed li ñuy tox la comme genre pon yi tox ci dëkk bi comme ni ngay laxasee pon yi comme ni image bi nii di nga koy wane roll that weed up di laxas pour tox. If you watch how I move boo xoolee ni may doxee watch mooy xool how mooy naka if you watch how I move mooy bouger quoi di dox di dem. You mistake mooy jaawale mistake for mooy jaawale you mistake me for player mooy joueur ou pim nag mooy koo xam ne dafay ut këram di jël ay xale jigéen di leen liggéeyloo caga daal genre yooyu nga xam ne day uti client mu client bu ànd ak moom jigéen ñu def li ñu def ba pare moom day mooy kii xaalis bu paree fay jigéen gi loolu mooy pim mooy proxénète quoi li ñuy wax ci France proxénète.
fii nag nu mu waxee if you watch how I move boo xoolee watch bi daf ko boole how bi tamit if you watch how move du waxul if you watch how I move déedéet if you watch how move you'll mistake me for player pimp. In the hood and the ladies saying 50 you hot. They like me, I want them to love me like they love pop. But holla in New York, the niggas will tell you I'm loco. And the plan is to put the rap game in the choke. I'm fully focused, man. My money on my mind. Got a meal out the deal and I'm still in the grind. Now shorty says she feeling my style, she feeling my flow. A girl from Wooded, they buy and they ready to go. I'm in the club, bottle full of bub. Look, mommy, I got the head sticky in the taking drugs. I'm in the having sex, I ain't into making love. So come give me a hug, get in the getting rough.